yàlla ñëpp ñoo nañ ci ko sëf waa Touba waa Kajoor ak waa Njambur ak képp ñu bàyyi ko woon fa ngir ñëw ci liggéey bi waa Dakar ñëpp ñëw ci liggéey bi kon nag ñoo ngi sant ñëpp di leen gërëm yàlla na ko def ay déwén déwén liggéey yàgg ñëw ñu yàgg koo jëfe ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum di leen siyaare di leen bala ñoo ngi fii ci Fura ay tool yi yaxaale yi nga xam ne xaaju fat baaxoon ko suñ jëwriñ jàmbaar yi Moustapha Bousso nekk fii di fi jaamu yàlla di liggéeyal xam ne ko waajurum ba daan doon ak taalib yi bokk julli yi wala rek xarit yeeg soppi yeeg ñëpp maa ngi fekkoog sëñ Abdou Lahad Bousso nii ak sëñ Abdou Lahad Bousso ñaari Abdou Lahad sëñ Abdou Lahad Bousso Massa sëñ Abdou Lahad Bousso ñu am di Moussa xanaa di gën a sant mbooloo mi di leen gën a soññi rek am murid moom day jëf ñàkk jariñ waaye def sa bopp ko defal rawatina nag ñu def ko ci baax bu sell bii nga xam ne jàmbaar yi Sëriñ Tuubaa moo fi nekkoon ci liggéeyal yàlla monsieur Saliou ci barab boo xam ne képp ku xel kom rawoon boo ñëwee ci barab bi boo fi dabaatalee ak sa taxaw mën na laa jox maqaam mu toll moom ndax barab bu sell la boo xam ne kon nag nañ gën a dolli taxawaay te ñaanal sëriñ bi mu yàgg loolu tamit mel ne liggéey bi sori na ndax ñu ngi toll ci roñum ngooñ liggéey bi ñàkk ngelaw sax moo tax mu yàgg nii waaye bu ngelawoon yëpp daanaka ci benn bis lañ koy liggéey ndax murid yi seen pas-pas seen taxawaay seen digg sëriñ bi yaatu na lool kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp te ñaan yàlla suñu borom te Ahmadou Moustapha mi suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba li mu yéene liggéeyal waajuram ba liggéeyal ko Seexul Xadiim ci waar wi suñu borom may ko kattan ànd koog moom bu baax a baax ma ngi sant borom Fajari TV ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ko jiite yëpp liggéey Sëriñ Tuubaa nekk rek ànd nañ ko ñun nekk ci tax ci taxawaay bi ñu ñaan yàlla defal leen ko mu barkeel ba doon ay télévision ak Seexul Xadiim jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Naa bu ñu sante yàlla jur ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant suñu ñaari waajur di sant sëriñ man maa ngi jógee Mérina Abdoulaye Diop dëgg yàlla di am kontaan bi ak mbégte ndax lii dara fay ko kuy wàlliyaan sa dëkk dafa tëggul ñaanal sëriñ Amdi Moustapha Bousso ko xamal ne ko waa Mérina Diop kenn desul Mérina gépp ñëw nañ góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi ànd ak sëriñ Ibrahima Bousso ñu ànd ak waa Daaru Kan waa Parba ñu ngi fi ñëw alxames ci ngoon ay 18 heures waaw ay Kaymer Bandañ Ceeno Ndiaye Xalmbaan Mérina Cuun Daaru Kan wax dëgg yàlla macha allah ba ca xaw gay ñëpp kenn desul ngir lan sëñ Amdi Moustapha rek moo ñu ko jaral ah liggéeyal Sëriñ Tuubaa nag daanaa dégg sama góor ga daan wax ni ku baax sa da daan wax ni ci yërëm kenn ngir fay ga di ñaanal Sëriñ Amdi Moustapha Bousso lii yal na yàgg yal na sax yal nañ fi yàgg a ñëw kontaan nañ lool di am mbégte di la xamal ni di la sa yàgg fi daal mooy suñu kontaan te mooy suñu mbégte mooy suñu taw feexe jërëjëf Sëriñ Touba kontaan nañ lool ñu ngi fii si Daaru Touba Xelkom wax dëgg yàlla daaray Umul Xuraa ànd ak jëwriñ fii Sëriñ Abdou Lahad Bousso ak mboolem waa Mbusoobe nga xam ni liggéey bi ñoom ñoo ko ànd ñun ñëpp kenn toogul macha allah di ñaan yàlla lii yàgg lool
wax dëgg yàlla suñu xol dafa sedd ba am ñu lenn lu ñuy wax xanaa kontaan rek. Kodiolé TV ñoo fi ñëwoon ci njiital sëñ Abdoulaye Boussa ñu ngi sant di gërëm di ñaan nga ñaanal leen bu baax a baax ñu yàgg fii ñëw kontaan nañ lool. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. daara ji di ko nekk alcool sëriñ Abdul Xaadir Ilkaani ko fi moo woote woon fi ak gox weer yi ñuy génn samp si daara jël ko ba jàmm yàlla dogal nag ñu tolloon ci bi liggéey bi noppee mu santaane woon ngir bàcc fekk na woon ak gerte yàlla dogal na ñu ci cat suñ too ci dajale woon leen ko def ñu ñëwoon ci bëgg dem ci alxames ànd ko mbokk jàlle bi yëpp jóge ci barab yu wut ko waaye ñun ñëpp kenn ku ci nekk ba ñu amoo yitte wala kenn ku nekk da ngaa concentré wu ci bi ba ñu am di mu am ñu mu boo amee nañ loolu mooy doon ngërëm la nag boobaa day dem di jokk ba ci sax xale kon képp koo xam ne ak taalibe jógee ci barab wala lu mën di doon foo mën di jóge lu mu sori sori teew ci tool yii ñu ngi lay ñaanal lépp loolu fàggu lépp loo ci fàggu yàlla sàmm njaboot ba ñu dëgëral seen doole ak seen alal ba saa bu sëriñ bi wootee dina ci kon loolu tax ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen sant bu baax yéen ñi nga xam ne boobaa ngi ñu ngi ànd yéen koo xam ne war nañ fa jéem ay information jàllale ñu jariñ waaye fii nga xam ne nag jàmbaar yi daal dañu am di Moussa Bousso li nga xam ne moo tax jotaay si ñoom ñu tànn si ñoom doon na si ñoom war na boo wootee bii tam wàcc ndax sëriñ Amady ku fa xam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك من الشيطان الرجيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mu mel ni bu ñu ko nuyoo rek bàyyi wu ñu njabootu sëñ Omar bi ñëpp nuyu nañ leen di leen siyaare di leen ñaanal suñu borom yàggal leen te wéral leen taxawul tey nuyu suñu jëriñ sëriñ ndax mel na ni kàddu yi ñuy yëkkati loola moom la waroon waaye xëy na yàlla dafa dogal bi ñu koy def mu wuute fi moo tax ñu jox ñu ci ndigal waaye xëy na mënuñu ci lu bari sax waaye nag dafa fekk ndigal moom bu jubee rek la ci war mooy waaye waxee si kéem lay kàddu waaye lépp loo xam si wax nañ ko fi rek maanaam suñu yéen passé woon na ko maanaam wax ji nag mooy dañuy jiital di sant seen am seen am di Moustapha xalifa seen Omar yàggal ko te wéral ko te dëgëral ko te kattanal lépp lu mu naa la liggéey suñu borom taxawal ko kattanal ko dooleel ko ba mu ànd ko ci moom la seen Omar ñëpp ak mboolem taalibe yi ndax am nañ ak cant bu baax a baax ci moom am mbégte bu baax a baax ci moom ndax liggéey bi nga xam si moom lañu sant fi ci tool yi xel ko moo xam si tur sëñ Saliou Mbacke moo fi nekkoon di liggéeyal borom ba suñu borom jëlee ko fi ak njabootam ne fi suñu borom dogal tamit njabootam boogee maanaam xam ne tamit sëñ Moustapha kat doon na kilifa boo xam si bëgg a liggéey yàlla bëgg a liggéeyal sëñ Touba ba tax maanaam jox ko ci barab yi nekk fi di ko liggéey loolu moom itam mu xam ne lii kat liggéey war na ko mën a yaatal lool ba bépp taalibe bi nga xam ne ci kër si ko bokk mbaa nga doon fi wóolu mbaa nga doon fi soppe mbaa nga doon koo xam si am murit nga doonu taalibe mbaa fi ñu doon nga bëgg lu baax xañ nga ci moo tax mu yaatal tool waral mu yaatal liggéey bëgg taalibe yi ak njaboot yi ñëpp man cee liggéeyal Serigne Touba man cee liggéeyal Serigne Omar man cee jariñ moo waral mu yaatal ndax mënoon na ko soxla na ko def liggéey boo xam ne da ko yamal ci boppam rek ay surga ñu defal ko na nga xam si noonu la waaye yéene ci taalibe yi bu loolu jàllee tamit ak cant boo xam si dafa jóge ci suñu nga xam si mooy daayiratu mën na ko Serigne Omar Bousso boo xam si moom moo nekk
nga xam si li ñu def ci ndigal sëriñ bi suñu toll ñu déglu ndigal ci maanaam def nañ daayira bi jóg def nañ nga xam si lii kat naa bëggoon ngeen defe ko ñu defe ko noonu sëriñ Abdou Lahad Touré nee na ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax a baax képp koo xam si bokk moo xam nga bokk ci Omar maa nga doon fa wóolal maa nga doon fa soppe ñu lay sant ndax maanaam ñu taxawoo ci kër si Omar ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax ndax ki nga xam si mooy sëriñ Amady Safar wax ko mu wootee taalibe dana jóg laxasu lépp loo xam si lañ doon def la ñu ñëw wuyu si ko di déglu ndigalam mu sant ñu ñu defe ko na nga xam si maanaam loolu lañ ko bëgg loolu nag ak cant la boo xam si cant bu rëy tey kii di sëñ wér na ma ñu moom xolam sedd na ci lool waaye man de jàpp naa ne lu ci xolam sedd ñun ñi di taalibe yi ñun tam suñu xol sedd na ci ndax lu raw lool ndax képp ku di woo ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa bëgg nga jëriñu ci kooku maanaam lépp lu nga ci def loo rek war nga caa góorgóorlu bu baax a baax sant ci te ñaanal ko mu yàgg kon maam ñun suñu cant mooy di ñaanal sëriñ bi suñu borom yàggal ko te wéral ko te dëgëral ko te taxawal ko moom mbooleem njabootu Sëriñ Omar Bousso gi ñëpp tey wax dëgg lii tamit doon na loo xam si luñ rafetlu la doon loo xam si tamit lu sedd suñu xol la ndax ginnaaw yàlla suñu borom moom la fi teg tey jii mu taxaw jataayu Sëriñ Omar Bousso kon tey jii lépp loo xam si daf ko woote ci ab liggéey boo xam si dafa jëm ci yàlla ñu mën cee jëriñu képp koo xam si da nga ne sëriñ xam naa ne dañuy yemale foofu kàddu yooyu te tënk ko ndax maanaam kàddu yi yaakaar naa lu mu gudd rek du tax maanaam li yéene ci suñu xol boo ko wax du tax ñu mën ko wax tey dañuy sant site bi nga xam si tey jii moo fi ñëw ñu di ko wax Kodialé TV wax dëgg lii tamit wax dëgg rafetlu nañ ko bu baax a baax ndax lii bokk na ci li nga xam si maanaam mooy yaatal liggéey sëñ bi ndaxte da nga mën a yaatoo yaatu képp koo xam si maanaam da ngaa doonoon wóolu sëñ mbaa nga doon ab taalibe ci kër gi dana tax maanaam foo nekkoon xëy na nga yóbboo ko woon wala nga yeex ko yi dana tax dana ko mën a yaatal ba mu yegg si foo yow nga mën ko yëg bu baax ba bu ëllëgatee ngay bàyyi xel kër gi bu baax a baax lépp loo xam ne ñu fi santaane te nga mën ko yëg ñoo ngi sant si bu baax di leen ñaanal ñoom itam seen liggéey mu gën a yaatu suñu borom gën koo yaatal te taxaw leen suñu mbokk jigéen yi nga xam si tamit ñoom lañ àndaloon ci tool yi boobu ba léegi noppiwuñ benn yoon ñu ànd koog ñun lépp loo xam si ñoo ngi koy def ñoom itam ñoom ñu ci jiitu bu dee ci wàllu toog yi ñoo ngi koy defee na nga xam si noonu la waree njëriñ ma mbàcc mi lu mu ci mën di doon rek ànd nañ ko ñun defe ko na nga xam si noonu la ko sëñ bi bëgg ñoom itam ñu ngi leen di bu baax a baax day ñaan suñu borom yàggal ñu fi te wéral ñu te taxawal ñu ci barke Seydina Omar Bousso wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh Moustapha mi nga xam ne moom moo toog jotaayu Seydina Omar sant googu rek ak cofeel bi nga xam si xel amoon na ko ci moom xam ci lu bari loo xam si ne ay jëflante yoo xam ne amoon na diggante sëñ Saliou ak sëñ Amady Moustapha bi ñu xam ci lu bari loolu rek moom la jàpp ci sëñ bi loolu la jàpp ci moom ba tax ne mu dogal ko fii ci Touba Xelkom daal di mu Touba ñu daal di treize dogal ko fi tool yoo xam ne wax dëgg yàlla biñ fi mujjee ak léegi ñu fa doon waaye yàlla def na ni tey ñu ñëw ci toll ci seetal barab ñu formal diggante njëriñ ak làmp ci caaj wax dëgg sëñ Amady Moustapha dañ koy ñaanal ndax lépp suñu soxla rek li nga xam ne moom fi dajale lu mu doon na ci waajur yi si naaw moom ndax sëñ Omar képp koo xam ne képp ku xam-xam ko ci liggéey ak jaam yàlla te loolu nekkoon loolu mu nekk na ci la nàmpatal doonu yëpp sëñ Cheikh naa mi nga xamee ne moom moo ci njëkkoon te wuutu woon ko yàlla dogal lam fa war a def lépp mu def ko rafetal ba agsi ci moom rafetal googu nag foofu la nekk di ko ñaanal yàlla suñu borom taxawu ko def ko kattan ba lim yéene ci tool yi yéene ko ci jabar gi suñu borom defe ko ci bitaay njëkkoon ak njaboot suñu Omar yëpp ak njaboot suñu Omar yëpp comme suñu saaraxee ñëpp teew nañ wala boog ñëpp teew nañ wala ku teewul sa njaboot teew nañ ngir lépp ngir rafetal xam ne yoon wi moom noonu lay doxee ndax nit lépp loo xam ne yaa ngi koy bëgg rek da ngay ñaan yàlla suñu borom may la xolub muñ koo mën a joxee loolu ndax yoon wi mooy doxee noonu moom nag wax dëgg daf ñuy wan aw yoon rek bari na ci loo xam ne bu ko neexoon mën na ko cee bañ a fekk ci lu bari nag waaye nag lépp wan ñu aw yoon ñi nga xamee ne ñooy njaboot bi rawatina sët yi pour rek ñu doon benn te toppante te joxante cër li nga xam ne moom la Serigne Touba jagleel na suñu maam suñu war ñu nekk ci loolu te loolu mooy liggéey ak jàmm yàlla loolu rek moo waral lii nga xam ne moo fi ñu fi gis lépp ndax kenn kon xam na ni fii ku fi ñëw li mu fiy jëlee jaamu yàlla ko fi indi waaye li fiy jëlee li mu fi financé suñ ko doon wax da nga daan di rek waaye ginnaaw loolu mënut a ñàkk te da koy jaamu yàlla ñaan yàlla suñu borom mu yàgg ñoo woo ci liggéey Serigne Touba bu mel nii ñu yàgg ko wuyu si ànd ko njaboot suñu yëpp moom daal mel na ni njaboot gi ñëpp teew nañ muy góor suñu ko jigéen seen njaboot boo teewul seen njaboot teew na njaboot suñu bopp bu jigéen yëpp seen njaboot teew nañ dëgg yàlla ndax soxna Aminta ak soxna Massa soxna May Tawa
damay bañ a lim waaye ñun ñëpp seen njaboot gis nañ leen fi kon loolu lépp ñu ngi sant yàlla bu baax soxna moom comme suñu soxna ko waxee rek moom mooy bàjjenu sët yi jiite liggéey bi di sant nag njabootu sëñ Moussa yëpp it nag si ñi nga xam ne ñoo ma féete suuf tey samay rakk ñoom it ñu àndandoo ñun ñëpp am nañu bokkal suñu war ñëpp xam ne daal genn kër la du ñaari kër lenn moo fi nekk moom mooy alal suñu war daal sëñ Moussa moo ñu fi dajale tey sëñ Abdoulaye moo ñu fi dajale rek àggale yéen sëñ bi daal mooy kàddu yi ñu ngi jégg bu baax nag fekkee am nañ leneen loo xam ne war naa ñëwaat waaw mbokk taal yi bii nag moom kenn ku ne xam na ni sëñ Omar dafa am loo xam ne yàlla dafa koo jagleeloon te loolu xam nañ bu baax damay ragal ne su ma limee dëkk yi rek mën naa ci ji waaye diggante Kajoor ak Bawol ak Saalum ak ñi ci aju mbooloo mi nga xam ne moo fi daje comme ni suñu saa waxee noonu ni dong la demee wax dëgg yàlla mbooloo mi fi daje kenn ku ne xam ne passeport ak pasteur man yaakaar naa tey jii ni mu ngelaw tey bu ko defoon démb am naa yaakaar tey jii bu ñu jëlee baax rek suñu ñaanal mbooloo waaye nag tey jii daal ngelaw li mu génne moom dëgg yàlla moo tax liggéey bi wax ni lool fi ne rongoon bi rek moom moo ci des kon ñu ngi sant mboolem taalib yi nga xam ne rek ñoo jógee ci gox-goxaan yooyu nga xam ne gis leen mën a lim ngir yaat ngir am seen pas-pas seen diggante ak seen ñaar kon ñu ngi leen di ñaan bu baax ndax ndigal bu jógee rek ñun ñëpp kenn ku ci nekk da ngay bàyyi da ngay def ci ndax xam nañ ne li ñuy def yàlla lañ koy defal ak yonent ak Serigne Touba ak Serigne Omar ñu seen bunt moo tax bu ndigal jógee rek dañ koy daal di jëfe waaw xaw nañu ku leen di découragé xaw nañu ku leen di wax leneen ñoom taalibe bi daal li nga xam ne mooy li mu war a def mooy duglu ndigal wax dëgg yàlla njaboot gi taalibe yi bàyyi nañ xel loolu ba tax na bu ndigal jógee rek dañ koy daal di jëfe waaw jërëjëf sëñ Abdou Khadre ci kàddu yi rafet yooyu doon yëkkati ñu ngi sant képp koo xam ne yaa ngi seetaan Fajara TV yi nga xam ne dañu leen a ñëwaloon fii doon leen fi defal benn reportage ci toolu sëñ Amdi Moustapha Bousso di nekk Umu Qura directrice ci Touba Xelkom ci sëñ Abdou Khadre sëñ Saliou dogaloon ko waajuram sëñ Amdi Moustapha Bousso mu fi liggéey di fi jaamu yàlla ngir yaatal liggéey bi nga xam ne moom la Sidna Omar Bousso doon def nam ko amee ci yeneen barab yu barab bi bokk ci sëñ Amdi Moustapha def kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal képp ku fi teew wala nga am leen bi teew wala nga dugal sa loxo yàlla suñu borom kàttan ba may la loo xamante ne bu déggee dana doon asaka lii dana doon asaka lool yàlla si sëñ Amdi Moustapha Bousso ak njabootu Sidna Omar Bousso yëpp rakkam yeeg doomam yeeg sëti yi yëpp ñëpp ci naal yi si ñu am di naal yëpp yàlla bugg ko eggal ko ñu ànd ko sëñ yeeg rakk yeeg jarbaate yëpp ci barke Seex Xaadim ci beneen mi yoon nag sunu waajur soxna moom mi nga xam ne waajur la ci noonu waaye saa bu kër gi soxlaa dafay mel ne doom la wala sët la ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko dégg asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh man zanna xayra llahi yuhni aw yadur فساك في دارين سوكد ودر من سن غير الله يهني أو يضر فساك في دارين سوكد ودر سن إلهي بالمناجات وأبدا أهنا يدي العادي للا حلي العلماء والأولياء من لا يزال قوتي وهوليا قصيدتي فاقد قصائد القيام ولي تقود أبدا خير المرام هديتي مهجلة كل مليك كان مناسيا وسوى المليك ما توجه نصر الله لي بلا إله إلا الله ربي بما يسر عسان قد فجاء بجاي أفدا لمن لله قد لجا حمدي لرب كريم لا شريك له وسدرا يوم نورا ساتيا ملا محمد صلوات الله في أبد علي في حزبي كلي بكلا أدعو إلهي الذي أمن مؤيبه لجملة الخلق ما يختار من برا ناجيته جل أهواما وكرمني تكريم حد وكن لي ملخة بريا رحمن
سرما قرآن وقرا رحمن وابلي جميع الخلق رحمة من يغني عن سرما قرآن وقرا حكمة المصطفى عن كل مفسدة والتحم الخلق يا من جد بدا يا مالك الملك يا من جل عن خود ارحم جميع الورى يا هادي الردى يا مالك الملك يا من جل عن خود ارحم جميع الورى يا هادي الردى ما خرنا أقل من درر بجاي أفضل لمن لا يخلجا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سيعمل المصطفى يلا في سنبر وياك المياك في اللول.